ci mbindaafoonu yàlla yi waaye bu leen xalaat ci jëmmu yàlla ji kan la fan la naka la kañ la mu ne fa taxlaku kon da ngeen di alku du nitu yàlla du waliw du nabi du rasul foofu moom yàlla rek tajalli zaatihi li zaatihi fi zaatihi bi zaatihi min zaatihi ila zaatihi an zaatihi ala zaatihi kenn amu ci cër qul huwa allahu ahad kooku ahadiya la mooy azlul awal ah kon mooy ahadiya azlu taani mooy al wahdatu seqeeku gi mu seqeeku mooy yàlla feeñal al xaqiqatu al muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam boo ne yàlla rek munoo ci teg kenn ku dul muhammad mooy wahdatu mooy feeñu gi mu feeñu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw moom yàlla ba mu jëlee xaahut jël laahut ci ahadiyaam mu jël jabarut daal di ko jox sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu xam kenn xamu ko kenn dootu ko xam li mu gis kenn gisu ko keneen dootu ko gis fi mu toll kenn toll fa kenn dootu ko tollate ak lool naw sa waay bu ñëpp toogee mu toog moom ngay seen boppam ci kaw bu ñëpp taxawee mu taxaw moom ngay seen mu tiim leen bu jógee ci lu wow dafay tooy ba mel ni sondel bu ruy jeexitu tànkam dafay des bu jógee lu wow dafay bañ mu nappaaje bu jógee lu tooy dafay bañ tànk Seydina Muhammad nappaajo dafay wow ba da ngay dem fekk mu nekk aw wogg musta tufli sallallahu alayhi wa sallam musta xaax ndiku sallallahu alayhi wa sallam weñ musta tong ci kawam jur musu koo daw musta gént liy génn ci góor di génn ca moom bu demee fi doomi aadama di dem muy sutura bu ndaw wala sutura bu mag boo dikkee doo ko fekk dara ndax suuf si daf koy barkeeloo ngir ëllëg bu mbokk ci ceebu safara waquuduha annaas wal hijaara wa iddat lil kaafir suuf si daf koy barkeeloo teel ko naan teel ko wonn ngir bu ëllëgee bu mu doon gox ci goxi safara yi lii mooy al wahdatu mooy azlu taani Seydina Muhammad dong moo yor li fa ne Seydina Muhammad dong moo ne lam fa ne wahdatu moo tax nit yàlla ku baax yal nañ ko yàlla fayal yaa rabbi di bàyyi Alaaji Omar Ndaw ci Daaru Salaam Ñooro nit ku dënnam feesoon ci yàlla ba muy xuus ci géej gi benn jàkkaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom bàyyi Alaaji Omar Ndaw def ko ne rek xumta uhaydu te uhaydu ñaar fukk ak ñett la wahdatu ñaar fukk ak ñett la ndax moo wax wahdatu nitu yàlla la mu ànd ak teggin ci kanamu Seydina Muhammad mu ne ko xumta uhaydu boobu du tasxiir di ci naxu yéen ñu jàng grammaire du tasxiir yow kott yaa fa nekkoon yaa sa borom bi borom subhanahu wa taala xumta uhaydu xumta kon defe na jàkk gi Seydina Muhammad azalu taalit azalu ñetteel ba ci la yàlla defee waahidiyatu ci la feeñoo nag ci yonant yi li ko tàmbali ci aadama alayhi salaam ba ci isa mi sës ci Muhammad téeméeri junni ñaar fukki junni ñeenti junni ci yonante kenn ku nekk nag am nu mu la feeñoo mu feeñ ci lanbiya yi feeñ ci mursalina yi feeñ ci waliw yi feeñ ci saalihina yi feeñ ci sëriñ si kenn ku nekk am na mu feeñoo ci yow bekku dul jullit sax ci ñetteel bi am na mu feeñoo ci yow appareil bi ñu ne tubaab ko defar wa allama adama al asma kullaha ba muy defar aadama rek la dugalaale appareil bi génération bu ñëw rek li tolloog yow feeñ avion naaw ñu ne tubaab defar na avion déedéet yàlla li mu dugaloon ci aadama la ñu yore ay kalachnikov di tiire ne Mikhail Kalachnikov moo ko njëkk a defar déedéet wa allama adama al asma kullaha kii moo njëkk a defar portable fu mu ko jëlee ba muy juddu wëñ moo gën a tuuti dikkul ci ndiggam li mu ko defee rek fi la ko fekk wa allama adama al asma kullaha ci la yàlla feeñalee bàkkan yi muy tajalliyaat googu nga xam ne moom la ñu tuddee bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakunu bii dafa xëcc fukk ak ñaar la beneen bii bi fukk ak ñaar la bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakunu boo boolee ñaari fukk ak ñaar mu jox la ñaar fukk ak ñeent ak ñaar muy juróom benn xalaqa samaawaati wal ardi fii sittati ayyaamin juróom benn fan yaa ngi noonu
xalaqa samawaati wal ardi fii sittati ayyaamin boo demee ci mathématique riyaadiyaat dafa am lu ñu tuddee algèbre lu ñu tuddee tadaaxulul arqaam lim dafay wax ñii jëfandikoo service de renseignement agents secrets yi service judiciaire yi courrier diplomatique yi du ñu bind par ABCD déedéet ñu ngi bindee par chiffre ñi koy firi ñoom la ñu tuddee chiffreur yéen ñu jàng tubaab président bi bu doon bind gouverneur bi du ko bind par lettre bonjour wala bonsoir da gis mu def 2 def 3 fale def fale 80 def fale 9 yow boo ko xoolee nga ne lii de numéro otowaay la wala numéro portable bu rot la déedéet fekk am na secret bu jóge présidence mi ngi jëm ci gouverneur te ñu ngi ragal mu tàbbi ci loxo ku ko siiwal te bëgguñ mu siiw lii la ñu tuddee chiffre ki koy traduire moom la ñu tuddee chiffreur yéen ñu jàng tubaab ambassadeurs yi seen lettre ci lii lay demee diggante président ak président seen lettre ci lii lay demee diggante buur ak buur ministres yi seen directeur de cabinet yi attaché de cabinet yi militaires yi seen service de renseignement yi gendarme yi policiers yi lii boo demee am na lu ñu tuddee gadget dafay wundeel comme disque boo joxee sa code rek ñu jàng sa lettre sama code nangam la ñu jàng sa lettre te fekk ay numéro la de waaye ñu bindaat ku mu doon alphabet kon lim dafay wax dégg nañ ko lim dafay wax fànn yi boo ci duggee rek danañ dem ba soupçonné la foog ne kii dafa am jokkoo ak ay nit waaye li alquran daf ko wax sa naktu ma qaddamu wa asaarahum li alquran moo ko wax sa naktu ma qaddamu wa asaarahum haadihi min al ulumi al asariyat faqat ki ko xam-xam na ko ki ko xamul réere na ko da nga tiim numéro ni foog ne numéro téléphone nga for bu réer waaye de nekk lettre bu jëm bërëb la buñ jotee code bi rek bind ko kon yàlla dafa ne bii kaana maa kaanoo bii yakun maa yakun benn baa boobu moom la ñu tuddee nuqtatul intilaq boo wootee bopp doomi aadama da nga gis benn bërëb mel ni boo dikkee ci ndox muy wàcc ci kan nga gis bopp doomi aadama buñ ko wotee neel buy saxaat da nga gis benn bërëb bu ron kawar yëpp daal di fa daje ñenn yi ci seen der lay am ñenn yi ci seen nopp lay nekk ñenn yi ci seen làmmiñ lay nekk nga gis lii fi mu fasoo ku mu nekk ci noppam lu mu dégg rek yàlla nangu na ko te dootu ko fàtte ku mu nekk ci bëtam lu mu xool rek jeex na loolu sotti na ku mu nekk ci làmmiñam lu mu wax rek day nekk gisu leen bàyyi sëñ Fallu radiyallaahu taala anhu sëñ Fallu radiyallaahu taala anhu yal na yàlla taas ci barkeem lu làmmiñam tudd rek nekk na keroog maa ngi koy tudd fii ci jumaa ji lu taxoon ma tudd ko dafa am ñu demoon Touba seeti ko ndeke seen billet aller retour dong la ñu yore ñu dem fekkuñ ko fa mi ngi ca tool ya chauffeur bi ne fii la ñu waxante woon fii laay yem ñu saraxu ko mu nangul leen bañ demee ci sëñ Fallu ba gis ak moom radiyallaahu taala anhu ne ko chauffeur bi nag na nga ko ñaanal de oto jàmbur la yore di ko dawal te Touba la ñu waxante woon fa la waroon a yem waaye moo ñu andi ci daara ji fii xam na ni mu tudd waaye nitu yàlla mooy defee noonu mu ne ko noo tudd waay mu ne ko Mayoro mu ne ko yoral Mayoro yoral waa ji dafa dem rek ay camion ay car ay taxi mu dawalatut kenn waaye dafa yore bañ koy dawalal lii la ñu tuddee nuqtatul intilaq kenn ku nekk fi mu nekk sa cër lu mu sotti rek lu mu dog rek loolu sotti lu mu dog rek loolu sotti ñii seen nopp ci lay nekk ñii ci seen làmmiñ ñii ci seen tànk fu ñu teg seen tànk yàlla barkeel ko ñii lu ñu teg seen loxo yàlla barkeel ko ñii lu ñu lomb yàlla barkeel ko kon keroog la nuqtatul intilaq am mooy tomb bi nekk ci bismillahi rahmaani rahim moo tax doo gis araf bu boot alif mu budul moom tomb ba nuqtatul intilaq la alif ba ñu tuddee ko aliful wusul ci nga yegg ci yàlla moo tax ñi naan marifatu billahi amul xam yàlla amul gis yàlla amul li yéemu mooy gisuma yàlla li la jullit war a rusa wax gisuma yàlla ana lu nit mën a gis lu dul yàlla ku baax ki di Maodo Malick Sy yal na yàlla taas ci barkeem nee na budul woon jaam yi seen déngi yi seen sikki sàkka yi budul woon li rax ci seen jëmm yi boo ne jàkk rek ya nga yem ci yàlla waaye jëmm ju tilim tournevis bu am maas boo xam ne kawsu la du mën a maas waaye weñ ak weñ bu ñu dajaloo rek ñu maas
ruuxu sell na yaram sell na dañuy tëbbante ni ruuxu di gisee yàlla noonu la ko yaram di gisee ruuxu du keneen ku dul yàlla wa nafaxtu fiihi min ruuhi yaa boobu lan la yaaw mutakallim min ruuhi sama ruux bi laa dugal ci nit wa nafaxtu fiihi ma ëf ci nit ki min ruuhi kon gis yàlla lu am la gis yàlla lu nekk la waaye nag nit ki fi nga toll nangul ne fa nga toll bul gàcceel sa bopp ne lii munta am neel man yegguma ko xaw ma ko waaye lii amul déedéet kon dégg nañ kàddu gi kon alif boobu mooy aliful wusul al wusul ila allahi azza wa jalla nuqta ba di tomb ba di nuqtatul intilaq ci la yëngu-yëngu bu mag bi feeñee ñu ko tuddee big bang ci anglais big bang big mooy lu nganda ngand bang mooy explosion boo xam ne gétti na xel ci la planète yi feeñee étoiles yi ci la feeñee glaciers yi orbite yi comètes yi géej yi doj yi lépp ci bés bi la xewoon mooy bés bi njëkk ci bésu yàlla yi kon li ma leen di dajale du dajaloo ngir mbooloo déedéet du dajaloo ngir tur waaye dafay bés bi nga xam ne ci lañu sosu woon du bés ay jël ay pot di ko tëgg du bés boobu dem nañ ba tubaab yi di ko tuddee fête des voleurs fête sàcckat yi foo denc ganaar ñu génnee ko foo teg sa beñuwaar ñu jël ko foo teg sa fourneau ñu jël ko góor ñu sol mbubu jigéen jigéen ñu sol mbubu góor dafa araam jël ay doomu taal diw sa kanam di këpp ay bool jël ay tibb bu teg ci kaw bu bët setee ñu xóoyal ñu naan yaa ngi jël microbe dem di konkongi ay buntu di dóor ay satala di dóor say buntu nekk déedéet yooyu ay aada la yoo xam ne dañ ko fay fekk waa nañu def li nga xam ne moom la bés bi soxla daje gi yépp lan la mooy wa zakirum bi ayaamillah fàttali leen fanu yàlla yi ñu xam bés bii ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp ko war a bokk màggal li ko tàmbali ci San Francisco ca pegg bële Amérique wala Los Angeles ba ni nga yeggee New York traversé géej gi di océan Atlantique ba ni nga yeggee Dakar fii waaye ni nga yeggee ci Mogadiscio ci Corne d'Afrique ci Somalie waaye ni nga koy jéggee ba yegg ci Sanaa ni nga koy ca Yaman jéggi géej gi ba ni nga yeggee ca New Delhi ci Inde ba ni nga yeggee Jakarta ci Indonésie ba ni nga yeggee Sydney ca Australie lii lépp ñu fi wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah mi ngi fi boo jëloon ci kaw suuf noonu lay mel lii yaatuwaayu dong laa tudd kon bés bi dañ ko war a feeñal wa zakirum bi ayaamillah bésu yàlla yi bi ci bésu woon ci bés yi mooy bés bi di bésu tamxarit moo tax bés bu njëkk bi neew mooy tàmbale at bi waaye ñu ne tey mooy tàmbale at bi ngir nuqtatul intilaax bi di fukki fajar wal fajri wala yaalin ashr fajr infijaar al infijaarul akbar explosion bu mag boobale infajara explosé na wal fajri yàlla ne wallahi giñ naa ci doole bi ma dóoree bés bii ba lépp daal di ca feeñ li dëkkee kër kaw ak suuf njanaaw yi njaay àll yi kiyaaf yi njuuma yi jinne yi kondron yi nit ñi ca hippomodère ya hippomodère amatul benn mun na toll ni jumaa ji ay rhinocéros ay mamouche ba wàcc ci micro virus yi gën a tuuti nga xam ne microscope bu électronique dong moo ci mën a gis lépp ci bis bi la ko yàlla feeñaloon wal fajri doole bi ma weqee ci waxinu nit doole bi ma dankaafoo doole bi ma jëñaxee wal fajri ba lépp daal di feeñ ci bés bii di bésu tamxarit wala yaalin ashir fukki guddi yi ko jiitu muy ca ahadiya ca wahdatu ba ci waahidiya wa shafi wal wate lépp def naa ko muy ñaar man kenn man may condong di yàlla aadama amul ndeeg baay ñun kenn ku nekk am na ndeeg baay tollanti nañ ko xawaa jóge ci góor jógewul ci jigéen isaa jóge ci jigéen bu jógewul ci góor nawet noor cooroon lolli penku sow
bët saalum bët gànnaar lu nekk am na lu ko tollanti wa shafi wal watr yàlla dong mooy witr bés boobu ba yàlla dajale mbindeef yépp ñu mel ni ay microbe mel ni ay sànqaleñ mel ni ay ndenqaleñ sànqaleñ xam ngeen ko mooy melentaan bu tuuti bi ndenqaleñ mooy pepp suuf bu tuuti kolentaan boobale sànqaleñ ndenqaleñ dañu benn ci wolof sànqaleñ luy dox la am ay tànk dana di màtte sax ndenqaleñ mooy suuf su sew soosu nga xam ne loo faxasu mu des ak yow mbeeñ dafa am salañ am ndenqaleñ am yàlla dajale jaam yépp ñu mel ni ay ndenqaleñ mel ni ay sànqaleñ ci la xàccee jëmmu aadama taxawal ko dugal ci xaqiqatul muhammadiya mu ne yéeg leen ci kaw bakkan yépp yéeg ci kaw aadama ñii fare ndeyjoor yépp ay góor lañu ñii fare ay càmmoñ yépp ay jigéen lañu yàlla ne leen alastu bi rabbikum du man maa yor mbir yi ah xaalu bala nga baa bi di kànnale xaalu ñu ne bala ankay du man maay seen borom maay ki sàkk maay ki amal alastu bi rabbikum la wax xaalu bala ankay mooy baa bi di kàr ci bismillah rahman di secret boobu la mooy nuqtatul intila ki njëkk na balee mooy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ku baax ki di xaadimu rasul Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba yal na yàlla taas ci barkeem mi ngi ñuy fàttali bés boobale ne salli wa salliman ala man qad ajaaba bi bala yowma alastu awwala qabla zawi takallumi yal na yàlla fayal ki nit ñaa ngi jàng xasaayid yi rek di ko romb waaye li mu ci jublu sax xamuñ ko ñenn ñi te xasaayid yu bëri sëñ Tuuba ñaan la ci zahir waaye ndigal la ci baatin fi muy naan ci misaal ma joxe ko yàlla na nga wàccee xam bërëb bu réer yàlla na nga wàccee ñàkk bërëb bu am mooy dem leen jàng ngir réer jóge fi dem leen liggéey ngir ñàkk jóge fi waaye nga jàng ko tubli ko ni def ni des na de wa anzilil ilma makaanal jahli waaw wàcceel xam-xam bërëb bu réer dool na nga tubli ko nii de sango nga saafara bi génnal doxantu nga dajeg wërsëg waaye nga sangoo saafara si yéeg ci kaw lal bi daal di ngoom ko tegal de sa tànk yàlla mën na laa may waaye dafay rus kii dox ci mbedd bi wala du noonu incha allah waaw sangoo nga saafara bi sëñ bi saafara bi baax na lool waaye génnal nga sabab lu ji li kulli shay'in sababun sangoo nga saafara si génnal nga dox ci mbedd yi da nga daje ko naan ah góor gi maçon nga menuisier nga waaw waaye nga sangoo saafara yéeg ci kaw lal bi teg sa ñaari tànk ci kaw yàlla mën na laa may waaye dafay kersewoo ki génn di wuti dégg lañ kàddu gi moo tax yonent yàlla Muhammad solo mi ngi sallallahu alayhi wa sallam mooy asul usul cosaani mooy gongeek waaye mbindee fi moo tax jëmmam ji noonu la ñu bindee nit Muhammad miim la ak xaa dem dellu bu dee ci xaal pulaar la ñu ne xaa cewdo miim xaa cewdo miim deel muy miim xaa dem dellu miim deel bopp bi mooy miim bi boo ko xàccee mu jur baat bi dem ndel bi mooy ñaari loxo yi beneen miim bi mooy kàmbu dënn beeg biir bi deel bi mooy ñaari tànk yi xaqiqatul muhammad yi ñëw moo tax ku jëm safara dañ lay soppi jox la melokaanu mbaam xuux waaye doo duggee melokaan bi ndax lii xaqiqatul muhammad yi la moo tax mbaam xuux baaxul araam naa lekk ku ko di lekk balaa ngay dee sa tuñu suuf dafay bàyyi dootoo ko mën a yéegalati sa tuñu suuf dafay bàyyi dafay dem ba sa xefu suuf bi tamit dafay bàyyi dootu mën a ŋeppeeti dafay dem ba sidit bi téye ndongam li ñu tuddee colonne vertébrale yéen ñu jàng tubaab dafay bàyyi ni ko dootoo mën a siggi taxaw ni da ngay sëgg rek ñu ñaan julli di dañoo amul njëg a moota ñu naan mbaam xuux dafa araam yéen moo gën a seer mbaam xuux waaye dafa bon rek wala ma xinziir jazakallah xeer maa ngi sant yàlla maa ngi jël aaya maa ngi am doom buy yeggale sama sago ñëpp mel noonu la ëllëg bu ma nekkatul ci jotaay bi fekk dégg ngeen gis ngeen xam ngeen da ngeen mën a demal seen bopp yal na yàlla fay leen yaa rabbi cëriñ kenn du ko doon cëriñ dañ koy jàng rek bañ ko tàmbalee def ndoon na rek ci la musiba ñëwee tey li gën a yées li bandi doon def tey sëriñ a koy def tey wallahi neexul wax waaye ñas seen baay doon toog ci minbar di waare tey ñoom ñooy toog ci tribune yi ñuy mitin waxtu julli yëpp mu koy faat ne doomi nit di yàlla la sëtu nitu yàlla la mooy dem ci terrain bi di joxe coup d'envoi match
mooy invité musicien bi naan ko ci yoon gi nga nekk ñaanal ci wéy ci bisu gàmmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii jëfu nit ku baax la nit ku baax li ñu ko xamee mooy soññaate jaajjaate joxe ndigalu yàlla yi wax tere yàlla yi ku nekk ci lu baaxul nga maslaanteeg moom bekk muy bàyyi comme juróo ko jàngaloo ko boo ne ko kattit mu daw la nax ko ndànk nag ba mu ñëw waaye di rafetlu nag la muy def ba mu gerte cee sóobu di mooy yàlla ba yowmal qiyaamati mu texe di lii baaxul alal bu mu ko yóbbee kenn nit ki mun nga ko corriger ci say feem fekk doo yàq am na benn góor gu gane si woon ku baax ki bu ñuy lekk dafay tuur mag la de waaye dafay tuur ceeb rek mel ni loxo bi daal sendal la dafay tuur ceeb rek xale yi daal di wax ku baax ki ne ko góor gi de li muy tuur ci ceeb mën na suural nit de mun ko waaw mu ne ko ba suba xale yi foog ne dafay dóor góor gi wala daf koy dàq wala daf koy génne kër gi ba lekk jotee rek mu àndaale benn yar teg ñu teg ceeb bi mu jël yar bi jox góor gi ne ko sama xale yi nag ñoom bu ñu tibbee lay jëm seen gémmiñ moo gën a néew lépp dañ ko tuur rek ku ci defati loolu rek ne lii dal ci kawam xam nga góor gi du dóor boppam waaw ci la bàyyee tuur ceeb kon danga mun a yar nit ki éduqué ko xàcc ko ba mu doon nitu yàlla ba mu bokk ci góor yàlla yi ba mu set ba mu sellal fekk xeex amul xuloo amul nekkoo di ko encouragé ba muy wéy ci lu bonam la wala di ci keneen di ci wéy yal na yàlla dimbaleñ kon tey mooy bés bi njëkk a am ci mbindab yàlla bi dégg ngeen li ci sëñ Tuuba wax radiyallahu taala anhu waaye dégg ngeen li ci yàlla wax wal fajri wala yaalin asr wa shafi wal watir fukki fan yii balaa muy ñëw yàlla ci la waxee ndax du man maay seen borom am na ñu wax ñetti yoon ne ahanka yaay suñu borom mooy ñiy judd ci lislaam màgg ci lislaam dee ci lislaam yàlla ñu ci yàlla boole am na ñoo xam ne ba ko yàlla waxee ñaar yoon yépp tontuñu ñetteel ba ñu tontu mooy ñiy judd ci lislaam mooy ñiy judd ci weddi yàlla màgg ci weddi yàlla mujj tuub nekk ay julli dee ci siraatul mustaqim yàlla na ko yàlla bari yaa rabbi am na ñu waxoon waaw noppi wéy noppi waat mooy ñuy judd ci lislaam murtat dugg ci yéeféer dee ci yéeféer yàlla nañ ci yàlla musal am na ñu wax ñaar yépp daal di noppi ñetteel ga ñu wax mooy ñuy judd ci yéeféer màgg ci yéeféer dee nekk ay jullit lii yépp ay xaqiqa la ci yàlla ci la yàlla ne nag wonnante leen ruuxu bu góor jóge ndeyjoor dajeeg ruuxu bu jigéen bu jóge càmmoñ lu ñu bokk séddoo rek bu ñu dikkee àddina ñoom ñooy dajaloo doon jëkkër ak jabar jur doom boobale bu dee chinois bi la ak séeréer bi ñoo ko wonoon ci azal fokk chinois bi takk séeréer bi ñu daal di jur doom boobale ndax ñoo ko bokkoon bu dee bambara bi la moom ak xawsa bi ñoo daje woon won na ko buñ dikkee àddina ka la nekk bambaram ka la nekk xawsaam foog ñu sëy doom boobu génn seen diggante rek ku woon na benn ñu won na la benn doom ngay am ku woon na fukk sax ñu soog laa won na da foog nga jur fukk doom yooyu la ku wonul dara ñu won la da nga dikk àddina génn fi da nga faju ci tubaab bi dem ci sëriñ si ba sonn waaye doo am doom mukk ndax won na woon dara démb ñi wonante ci kanam mooy ñi nga xam ne ci biir lislaam ci biir sëy la ñuy juddoo ñu wonante ci ginnaaw yal nañ ci yàlla musal yaa rabbi mooy ñi nga xam ne dañuy njaaloo rek ba am doom nii rek yal nañ ci yàlla musal yaa rabbi njaaloo baaxul njaalo la bon la bët dana njaalo nopp dana njaalo làmmeñ dana njaalo tànk dana njaalo loxo dana njaalo awra dana njaalo te yowmal qiyaamati cër yëpp danañu wax kër bu awra waxee mbokk dina tiitlu awray góor bu ne diw sàngam tëddoon naag moom fekk muy yaayu kële taxaw muy bàjjenu kële muy jabaru kële siggi dana fa am awra jigéen ne góor sàngam mus na ànd ak man kër sëgg dana am foofale kon balaa ñuy sëgg bés boobale ñu jéem a def lu ñuy siggil tey mooy yem ci li ñu yàlla yemloo yal na yàlla def loolu yaa rabbi ci la àddina xewee bés bi yonent yu bëri amoon coono waaye bés bii la ko yàlla jeexal bés bi ci la ko yàlla jeexal yonent yàlla aadama alayhi salaam ba mu wàccee aljana ñëw àddina ci bés bii la ko yàlla defal mbax yaxfirullahu lana wa lakum ahdikumullahu istihabaalakum aadama ci la ko yàlla defalee mbax ñu dox jamono yonent yàlla Idrisa daal di ñëw di axnuq am ñu ko tuddee hurmuzul haramis moom yàlla may ko ñaar yoo xam ne bu ko nit amul woon moom ak Baahima ñoo yem moo njëkk am tëgg puso ñaw nit ki sol nit ki def doon taraxlaayu rek te taraxlaayu wóorul de waaye ñaw
tubéy nit ki sol ñaw mbubb nit ki sol Seydina Idris moo ko njëkk a def lii may nettali nii du maag yéen ku ko fekkee ana lan la xam-xam la lu ko jéng mbind la ki njëkk a bind mooy yonent yàlla Idris wa rafanaahu makaanan aliyan yonent yàlla Nuux alayhi salaam bañ ko weddi gu métti googale buy wax ñuy saañ seen nopp dem nañ ba di ko yeew di ko dóor ba mu xam di ko sànni ci gannaaw kër gi bu demee ba njël piix mi dugg ko mu ximale ko ba mu demee ba xam na lii jëmul kër ci la wax ak yàlla rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illa faajan kaffaaran yàlla bul fi bàyyeeti kenn ñii baaxuñu du ñu jur ku baax dem na ba jabaram def ko weddi woon moo tax may naan jabar ak soxna du benn soxna du musa moo bi soxna du la ngeleju soxna du la kekkantu soxna du la laaj loo munul soxna du la tongu soxna du la dagg soxna du am mu nekk fi ñàkk mu dem déedéet moo tax yàlla ne uskun anta wa zawjuka aljanna waxul ne uskun anta wa amratuka aljanna déedéet wa azwajuhu ummahatul mu'minin azwaju la wax ci Muhammad ay soxnaam ba ndeyu julli di lañu waaye jigéen bu bonee rek dootul doon te soxna lu muy doon jabar daraballahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanata taxta abdayn min ibadina salihayni fa xaanataahuma falam yuxniya anhuma min allahi shay'an wa qila udxula naara ma addaxilin jabaru yonent yàlla luut dafay lakk safara te jëkkëram yonent la woon jabaru yonent yàlla nuux dafay lakk safara la jëm yàlla moo ko wax ci alquran nee na jigéen ñi gën a bon boo leen di misaal na nga jiital jabaru nuux ak jabaru luut jabaram dem ba weddi ko di ko diiju di ko tiiñal di ko tooxal yal nañu yàlla musal ci loolu yaa rabbi yal nañu yàlla may ay soxna ñi nekk ay jabar yal na yàlla soppi leen def leen ñuy ay soxna di jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kilifa boo gis soxna moo ko jur waaye taxawalukat boo gis génskat yi ak yooyu ci jabar kese moo leen jur doom riigul ma lijjati ko sa baay doom boobu arrière rek lay doon ci ginnaaw rek du avancé mu comme yaa ko riiguloo dafa riigu rek du jóg mu du am lu mu fees dañ koy ne rek teel ma fees waaye du am lu mu fees mu anuñ ci yàlla musal yaa ba yàlla andee mbënn ga asamaan si di xelli suuf si di xelli ci bés bii la gaal gi taxawee ci kaw fu ñuy tuddee juudi ca bilaadu Rabiayni nit soog a génn daloo suuf si bés bu nekk dana am benn pitax bu naaw dana dem ba jant bi sow bu dikkee du andi dara nu mu ne ndox mi jeexagul de benn bés pitax bi di ñëw mu ngi àndaale ceeti zaytun mooy olive moo tax nga gis organisation yu mag yi lu mel ni Nations Unies ñuy def ay catu zaytun ci seen drapeau ngir jàmm pitax bi it bu ñuy def ay coupe du monde maa ngi jéggal waaye universitaires yi fi nekk ak xale yi daayira bi nekk ci université bi tubaab la ñu jàng am na ñu déggul wolof bi pire ngeen ni ma jéggal tubaabal bi du bëgg jamono mu waaye bëgg leeral la maa ngi jéggal awa nga gis cati zaytun boobu la ñuy def ci drapeau yi yu mel ni Nations Unies yu mel ni ay Union africaine wala ay yeneen organisme yu bëree bëri nga gis bu ñuy def coupe du monde ñu bàyyi pitax yooyu ñu naaw bu ñuy def ay fête indépendance ñu bàyyi pitax yooyu ñuy naaw ngir gàtt nga woo jàmm ba xewoon ci jamono yonent yàlla Noox kon bés bii la gaal bi gaare woon ñu wàcc daloo suuf si doomam daf ko weddi woon lab na jabaram daf ko weddi woon lab na ñu dem ba jamono di dox yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam mu wéet ci tawhid wéet ci wéetal yàlla Namruuz bun Kanaan dafa am Namruuz am Namruut bii dañ ko tomb bii tombuñ ko bala dëkk la bala nit la ci la ñu jëlee Ibrahim moom Namruuz daal di asamaan yëpp yuuxu yow yàlla kenn desu fi ku lay wéetal bu dul kii yàlla kii bu lakk sa diina ji la aay ba wàccee qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ate sëñ bi dana doon bànneexu bu ma yeggee foofu bu may firal ko mu ne alhamdulilah ba mu ne wa salaaman bu ne woon bardan kenn dootul toggati safar si na nekk galas waaye mu tekki ne na nekk jàmm kon nay lakk muy ñor ñuy lekk waaye bu ñëwoon bardan la yem ci safar da nga koy laal ni dafay sedd comme glace lii dana ko doon yàlla nañ ko fekke aljana yàlla na dëkkaale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tudd ko duma di yomb jamono ñu tuumal la ci dafay yomb baayam lay wax maamam lay wax
déedéet man nit yàlla yëpp ñoo yem ci ma nit yàlla yëpp ñoo yem ci ma baay bi ma jur maam bi ko jur nit yàlla ci réew ñi ci biti réew awa man ñëpp laay defal ixlaas ñëpp laay defal la ilaha illallah ñëpp laay defal salaatu ala nabi waa kër alhaji Malick ak njabootam képp ku bawoo ci moom waa kër Cheikh al Islam ak képp ku bawoo ci moom waa kër Xaadimu Rasul ak képp ku bawoo ci moom fu ma demee taalibe laay nangoo doon bëgg naa ngeen doon loolu ngir entente ñëw ci l'islam bëri nañ dem nañ ba 1 milliard ay 800 ba ay 900 millions waaye seetal coono gi yëpp ci ñun la dañoo bennoowul bu ñu bennoo kenn duñ mun a joxoñ féetu man nangu naa ko waaye parparloo bëgguma ko jumaa ji li muy yaatu yëpp fenn rek laa ci toog mun ma ko fees nit la ki toog fële munta nekkaat moo toog fii kon foog féete am tijaan la murid la xaadir la yor lu baax wala man kenn li ma yor mooy lu yiw lu keneen yor yiw dafa yiwadi loolu fitna lay jur laa nufarriqu bayna ahadin amana rasul bima unzila ilayhi min rabbil mu'minin kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli lu ñu teqale diggante kenn kon yonent yàlla Nuux nii la lii amee Ibrahim nii la lii amee sëtam di Yaaqub teqale nañ ko ak doomam mu tiislu ko ba gumbo ndax yaay bu baaxee bu dundatul rek mbëggeelu bàyyi ci yaay dafay wàcc ci doom moo tax mu bëgg Yuusuf ndax soxna si dafa doon raxas ay tànkam di ko defal ay sikkimam di ko leelil ay weyam buy sang mu koy sang lii dafa baax sa jëkkër dugg ci wanag bi nga jël njàmpe ragg ko dagg ay weyam defal ay sikkimam lii dafay andi mbëggeel diggante jëkkër ak jabar boo ko ñàkkee rek da nga ñàkk lu rëy ba muy matu moom soxna si ba muy matu Binyaamin ci la ko yàlla moomee muy jihaatu jigéen ñi mbëggeel la wàcc ci Yuusuf képp ku yàlla bind moo la dàqoon xanaa Muhammad ba ñu Muhammad la ñu xoos cuub ci Seydina Yuusuf moo tax ngeen doon dégg bàyyi di wax ci buy mawlid Muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaquuti bayna al hajar nañ ko yàlla fayal yaa rabbi bu ay doj dajee nga sànni jàmmaat seen biir mooy Muhammad mu jooy ba gumba bés bi la ko yàlla delloo bëtam yonent yàlla Yuusuf ay doomi baayam jël ko sànni ko ci teen ngir soril ko waaye dafa am lu bambara di wax ni yen tuwe mina jifiñankoro kiba la jama suma yàlla ni alama jànka aba bin kodaado la kodaado suma leen bi fiñankoro la loolu mooy lan nee nañ boo téye mbott ci ron daal bi ne danga koy soril seddaay nga sànni ko boo moytuwul ci tefes lay tàbbi tefes moo gën a sedd ron daal ñoom dañoo sànni Yuusuf pour mu dee mu alku far mu dem mu nekk rasul nekk nabiyu nekk malik di buur bu Égypte ne leen udxulu dugg si leen ay doomi bàyyi ko sànni ñoon keroog xiif ñu ngi seen yow kaay leen moo tax suratu Yuusuf man moo di ko tuddee suratu xuruj ci la ñu génnee ñu tuddaat ko suratu duxul ngir Yuusuf la udxulu Misra dugg leen dëkk bi seen réew xiif bi fa nekk yéen ma sànni woon tey man la yàlla jox mi bu dul man du ngeen lekk tey dugg leen moo tax kañaanante siisante warul doon directeur bi warul doon borom dëkk bi warul doon ministre bi warul doon ambassadeur bi warul doon sëriñ bi warul doon élimaan bi kii lu tax ñu def ko noddukat bi yaay joxe wala yàlla mooy joxe yàlla mooy joxe añaanante bi motu ko yaa ngi añaane nit ëllëg bu dul moom sa benn aajo du faju ëllëg bu dul moom sa benn aajo du faju kon nañu yéenante jàmm munoo dem kii dem bul dagg ay tànkam ñaanal na dem andi boo ca lekkul sa doom lekk ca benn mu jël sa jigéen wala mu jël sa doom wala mu jël sa sët ngeen doon benn
boo fàttalee ko démb ga bu doon lu bon nga gàccew kon Yuusuf alayhi salaam ci bis bi la ko yàlla génne woon ci biir teen bi ñu ko sànni woon yonent yàlla Yunus alayhi salaam ba ko jën ba wonne ba mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin ci la ko jën bi géqee mu génn ci biir jën boobu la seet leen ki waxoon ak Muusa ca doj ya mooy kan yàlla ci tuuri Siniin ki waxoon nag Yunus ci biir jën ba ci biir géej ga kan la yàlla la ki waxoon nag Muhammad ci kaw arsh ne assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatu kan la kon yàlla mooy fépp mooy lépp mooy lu ne loolu la jàkkari yàlla nga gis lii yëpp ay mazahir la kenn nekkul ku dul yàlla ci la génnee ci biir jën ba moom yonent yàlla Yunus damay gàttal ndax dafa am message bu mu bëgg a joxe tey incha allah yonent yàlla Ayuba feebar na ba saxe alayhi salaam ba yaram yëpp doon sax ba ñu mujj koo génnee dëkk ba jabaram yëpp dem bàyyi ko ba mu des rahmatullahi doomi yonent yàlla Yuusuf moo tax booy wut jigéen bu lay sëyal na nga seet bërëb yi ngay jëlee ji jigéen dafay faral di jur ay càmmeñam jigéen dafay faral di jur ay càmmeñam waaw jigéen yëpp ba ñu demee rahmatullahi demul ngir bàyyi mooy yonent yàlla Yuusuf doomu yonent ma bu lay sëyal li ko bàyyam yebee def say nekk rek demoon na ba dagg ay jubbam di ko jaay di ko jëndee lekk di ko andil Ayub li xewoon ci jigéen déedéet kooku du cotte dépasse waaye doowul it koo xam ne ku ay loxoom kotom la waaw ba ñaari sax bii sax jëm ci làmmiñam bii sax jëm ci xolam mu siicu yàlla na ko métit ngay jooy mu ne ko déedéet mu ne ko làmmiñ laa dese bu ma la tuddee xol laa dese bu ma la xalaatee bu moo ko ñàkkee lu ma amati ci yow yàlla ci nii la yàlla dindee feebar bi ci moom mu feeñal ndox ci rëkkab Jibril mu naan ci sangu yàlla jox ko risaala nabi la woon yàlla def ko rasul joxaat ko lu ëpp ay njabootam lii xewoon na ci Ayuba ci bés bi la xewoon yonent yàlla Muusa alayhi salaam ci bés bi la jëloon yatam dóor géej gi mu xotteeku doon fukki yoon ak ñaar bani Israil daal di ci jaar Firawna ñëw fala lab keroog mbokk yi Firawna doowul ne ñépp ñoo bon déedéet Firawna yi bëri nañu am na ñu ne paase nañu 300 am na ko bind ne paase na 400 ki bon kay mooy ki dajeg Muusa mooy turam dëgg-dëgg mooy Tuut Anj Xaamuun turam sax neexul Tuut Anj Xaamuun waaye Firawna yi aw wala nga ne Faraa'ina yi boo koy def pluriel noonu la ko tubaab bi wax mooy jàmm da nga ne Faraa'ina am na ko dajawoon ak yonent yàlla Ibrahim moo ko joxoon soxnaam suñu dee Haajara ki meññ yonent yàlla Ismaayil am na ko dajawoon ak yonent yàlla Yuusuf mi ngi mel ni Sénégal ku falu Kajoor ñun la Damel doonte tuddoo Damel ku falu Waalo ñun la Barak doonte tuddoo Barak moo doon seen slogan ku falu Ndukumaan ñu ne la Bëlëb ku falu woon Bawol ñu ne la Teeñ walla yéen historiens yi du noonu wax noonu la kon Firawna képp ku fal woon Égypte yaa ngi tudd Firawna ku fal woon ci romain yi ñu tuddee Qaysar mooy César ku fal woon ci iranien yi
ñu tuddee Kisra ku fal woon Yemen ñu tuddee Ma'arab ku fal woon Éthiopie ñu tuddee Najaasi boroom xam-xam yi di defi seen gëstu yi lu mel ni Cheikh Anta Diop yàlla na yàlla yërëm ko dëkkoon ci caytu moo bind téere boobule umamu zindiya wal hadara les sociétés et leur civilisation ci ñii Firawna keroog la nag Muusa keroog la mucc bani Israël du ñi déedéet ñii duñu ay israélien ñi ay sambabo yu ñu dajale la Angleterre moo leen fi créé ci 1948 Angleterre moo leen créé waaye ñii duñu ay bani Israël réyaate bu bëri gi nit ku baax du ko def koo bokkal jubluwaay rek nga boom ko di jël avion tiim ay dëkk di leen dóor ay bomb lii ku baax dana ko def ku baax du ko def ñii duñu ay israélien waaye li leen fiy jëlee mi ngi ñëw neexu leen waaye montagne glace la jant bi koy seeyal mi ngi ci yoon bi te yàlla joxe na ci firnde ci alquran saar yi nga xam ne ñoo tàmbalee sabbal yàlla juróom-ñaari saar la mi ngi tàmbale subhaana allazi asra bi abdi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu ki fa yàlla njëkk a tudd ci yonent yi mooy Muusa wa atayna Muusa al kitab wa jaalna hudan li bani israil saar yi tàmbale subhaanallah naka sabbaha lillahi naka yusabbihu lillahi naka sabbisma rabbika juróom-ñaari saar la yi tàmbale tasbih yi tàmbale sabbal bi ci njëkk mooy sóoratu boobu ma tudd léegi di sóoratul Isra moo tàmbale subhaana cosaana mooy sabbal na subhaana tuubi ruubi bi ci mujj mooy sóoratul A'la defal inna haza la fi suufil ula suufi Ibrahima Muusa ñi dañuy jeex si tàkk gisoo fan yi seen économie gi réew seen doole réew rës na 30% ñoom bani Israël fan yii de ci semaine bii daanu nañu jëllu ko xam ne seen usines yi seen koom-koom seen milliards yi ñu dencoon ci àddina gi daanu nañu téeméer bu nekk daanu nañu fanweer bu njëkk kenn ñemewul leen woon tudd boo leen tuddee rek Amérique wax tey ji àddina gi mi ngi leen di sàllarlu ba démb moo ci mujj dëkk bi ñu de Iceland ci Europe mi ngi reconnaître Palestine daal di jàmbu Israël kon ñi dañuy jeex tooñ baaxul bu leen tooñ mu alam taalam bi anna zulma aaru jazaau zulma inda allahi naaru tooñ gàcce la payam ëllëg mooy safara yonent yàlla Suleymaan ci bis bi baayam di Daawuda ci bis bii la ko yàlla nangul ba jox ko tawraata bu doon jàng njanaaw yi du ñu mën a lekkati moom la ñuy déglu bu téye woon weñ ak lu mu tàng daf koy lem mel ni sondel xanaa kii moo doon tëgg piir doomam Suleymaan ci bis bi la ko yàlla delloon nguuram gannaaw ba mu ko nangoo ca moom lan moo taxoon ñu nangu nguuram mooy estati buñ doon jaamu moo tax man bu ma dégg ay islamologue ci réew mi du ñu islamologue lañu dañoo log l'islam log dañ ko log waaye dooñu ay islamologue naa jegeñ président ma am salaire nangam naa dagana li yàlla aramaloon ngir mu nommé ma may ministre li ñëpp bañoon man naa fexe ba tudd dara ci alquran nosal sama bakkan tuuti rek ne yàlla lii la wax ngir ñu ne ko président ci dëgg la nekk mu def la ngay attaché de cabinet wala ngay directeur de cabinet waaye estati dafa araam de dëgg la man gis naa ay estati ci ay dëkk jullit waaye ci ay dëkk arab xeet la arab askan la arab waaso la arab jiit la alquran nag du suurun ilahiyun alquran constitution bu yàlla bind la da ngay soppeeku rek nga dekk jullit waaye alquran du soppeeku doon la mu wala tajid li sunnatillahi tabdilan wala tajid li sunnatillahi tahwilan tahwil amu ci tabdil amu ci ni meloon la mel rek Suleymaan alayhi salaam Seydina Suleymaan dafa jihaadoon ci benn réew yàlla dogal bu réew ma dee ci biir jihaad bi mu jël doomam andi ko jël ko muy soxna pour waa réew moo mën a dugg ci diina lii danay am na kuy jël jabar bërëb fekk lim ta namu mooy jenguloo waa kër ga ñu mën a dugg ci njub ndax fu sa doom nekk foog nga dem fa boo fa demee foog nga gis la fa nekk Suleymaan soxna si mi ngi géey soxna si du kontaan du bànneexu mi ngi na zëmm rek Suleymaan ne ko waaw yow
lan moo lay soppi ci li mu ne comme yow am nga ay jinne mën nañu tabax lu nekk nañu tabax estati bu mel ni sama baay ma di ko xoolee sama baay ci la ñu defaree benn estati ndeke soxna si bu xëyee dana nekk ak ay mbindaanam ay booyam ñu nekk ci wurmbalam ñu topp estati googale buy tëdd ngoon mu ñëw tàggu si estati googale sabab gi moo tax yàlla nangu nguuru yonte yàlla Suleymaan ba mu wëlbateeku nekk nappkat ca tefes ga damay gàttal rek ngir dégg ngeen ko ci passé woon li tax ñu nangu nguur ci ku toll ni Suleymaan di aw yonant nga xam ne amoon na tapi ba gudwaa shahrun wa rawaa shahrun tapi boo xam ne bu ci toogee dafay naaw li nangu nguur kooku caaxaan la boo demee Tunisie ci capital ba digg capital bi gis naa ko benn estati ñu ngi ko defal Ibnu Khaldun sociologue la woon boo demee Irak dee nga dem ci Shaari Mutanabbi ba tey boo demee da nga koo fekk man maa ko tig sama bët ci Irak ci Bagdad ñu ngi fa def benn estati tuddee ko Mutanabbi lii du nettali kenn man maa ko gisal sama bopp waaye li ma leen di wax wallahi bu ñu defoon estati ci buntu Kaaba gi du tax mu dagal fi yonent yàlla Muhammad gane àddina di Cheikh bu Abi Talib buñ fa defoon estati yi du tax mu dagal milliards yi ñuy def ci estati yi ana université bi ñu defal leen ay logement ana bourse yi xale yi jàngi ana hôpital yi nit ñi faju ana baadoole ñu lekk te regg ana tël yi ñu defa ko mu baax ana jumaa yi yeggul ñu yeggali leen ana gas ay château d'eau def ay maraîchage xale yi semé di ci béy waaye caaxaan di po rek waaye ñun ñoo ko jënd de yonent yàlla Muhammad nee na bu ngeen demee ba toppatu leen digal bàyyitu leen tere ma andi leen buur bu soxor bu amul jom moo leen di dóor gu dégg bëccëg te kenn du ci mun dara làkkat yi nee nañu nkóoree mu sosoo ñoo ko nkóoroon du soo loolu la làkkat yo mbëtt am na jabar moom mbëtt la waaye du nit la am de waaw xeet bu bàyyi yoon rek ku bàyyi yoon la yam am na yàlla dimbale ñu yaa rabbi nañu fàttaliku bés bu ñuy tëdd ci kaw balankaar ñu jaaxaan ci buntu jàkka ñëpp taxaw ñu ndong ñu ñëw jaaxaan wattaqu yawman turjawna fiihi ila Allah bés bi dootoo doon président doo doon ministre doo doon député doo doon ambassadeur doo doon sëriñ waaye ki nga doon Abdullahi rek taalibe bi nga doon xeet mooy def kaalaam ñëw tiim la allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika kon dégg nañu lii yonent yàlla Isaa ci bis bi lañ ko bon a daa ci kurwa yàlla musal ko aywa kon ci wàllu yonent yi ma yem foofu ndax mi ngi bëgg a naaj insha allah taala ma dikk ci sama ñaareelu thème ñas yàlla na yàlla fay leen njabooti moom Alaaji Abdoulaye Ñas lañu ñu baax seen barke yàlla na wàcc suñu kaw yaa rabbi yaay Seydina Muhammad ma jaarale ci di sargal njabooti Xaadimu Rasuul gi fi teew njabooti moom Alaaji Maalik gi fi teew njabooti Cheikh al Islam ca Yoof ca Medina Gonaas fàttewuma kenn maa ngi koy jaara ci sang yu baax yi ñu jottalil ma kilifa yëpp sama ziyaar ci bés gu tedd gi kon ñeent pàcc laa am tey benn bi wéy na mu ñëw ci ñaareel gi mooy lan mooy bés bi ci la Karbala xewoon Karbala keroog mboolem kuy shérif rey nañ la keroog ba mu de Zeynul Abidin di Ali bun Hussein ak ay bàjjanam lu mel ni Zeynab al Kubra wala Zeynab an-Nabawiya astaghfirullah Zeynab an-Nabawiya nekkoon di soxna Abdullah bun Jaafar bun Abi Talib keroog ndeysaan jàmbu nañu xeetu Seydina Muhammad wuut nañ leen woor nañ leen waaye wallahi Xasan du daw mukk Hussein du daw mukk ñu ne ko waa réew ma jàmb nañ la de Karbala woor nañ la wuut nañ la man du tee dinaa dem de man du ma tufli di mar mukk ndax sama maam daawul sol mbubu koŋ di xare ji nit ñi dellu mu dellu dafa yooyu rek ba Xasan ñëwee ba taxaw jàkkaarloog ñoom yu bari xew fa nettali ko dana daw ci yaram al Hussein am ñu ñëw ci moom ne ko tee ngaa daw ci la taxawee daal di wax bàkkam gu rëy googale ne bàkk leen ma man maay kan du man maay doomi Fatimati bint Rasul jigéen bi nga xam ne papaam ak yaayam Jibril moo leen andil pom jóge ci aljana ñu lekk ko deret googu moom moo jur Fatima te Fatima man maay doomam tey kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du moo jur sama baay sama yaay Muhammad du moom moo doon sëgg ma yëg ci kaw ndiggam muy raam ak man ba kenn su gis ñu bëgg ñoo dàq ne ni'mal mahkuub
ndaw ko rafet ku ñu yéeg yonent daan ne wa ni'ma raakib ki ñu war bu baaxee ki ko war tamit ku baax la ne kooku ndax du man lii dafay am dem nañ ba foog ne booy gàmmoo nga tudd suñu ñii déedéet dafay tax nga nekk tuuti dama tudd ñu xonk ñël ñoom Ahmed Shawqi ñoom Rasafi ñoom Jabran nga tudd ñooñu Jabran Khalil Jabran wala dema jubantu oustaz yal na yàlla fay la yaa rabbi démb fanaan ngeen ci ba bët seet yàlla nañ seen jéggi siraat yawmal qiyaamati bu leen nangu mu tëgg yi xale yi di ko ci def di yàq image yu l'islam déedéet tam xarit nang ci julli woor sangu def tusngal saraxe ci dagg we ziyaara ji borom xam-xam ziyaara ji ku feebar jàng xul wàllaaw junni yoon bernde ay gan waaw lii la damay dégg benn waay wax na ci mu ne xadis yi yooyu amul sax waay déedéet loolu du maando imam Malik ba mu bindee mu waxtaa Malik radiallahu taala anhu mu ne bu fekkee benn xadis bi ngi ci bu seelul yàlla na téere bi lap mu sànni ko ci géej téere dafa tëmb ba bët set Haaruna Rashid ne ko dama bëgg téere bi ñu yóbbu ko Bagdad gannaaw alquran bu dul bii téere bu ñaan ñu xotti ko mu ne ko loolu du maando yonent bi li yàlla amoon ci ay yonent noonu la yonent bi am ci ay saxaaba téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni kenn ku nekk dégg nga mbaa nga gis ci yonent bi lu sa morom gisul mbaa dégg ko te kenn ku nekk dellu na réewam kon ma ne li ma yore rek mooy mbir lu keneen yore du mbir loolu du maando te lii boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa wax na ko Sëñ Tuubaa dina dund bidaa Aliou Harazimi ki doon bindal Mawlana Abil Abbas Ahmed bun Mohammed bun Muxtaar As-Salimi Tijani Moussa Matiyaan Chérif yàlla na yàlla tax si barkeem ki ko doon bindal di imam Ali Harazimi bind na li Cheikh Ahmad Tijaan dina dund bidaa Sultaanul Awliya Xutbul Aqtaab Cheikh Abdul Qaadir Jilaani dana dund bidaa nga xam ne mbaggam tenk Seydina Muhammad mi ngi ci sallallahu alayhi wa sallam imam Ghazali jomp ay loxo Muhammad moo nekkoon ci mbaggam Cheikh Abdul Qaadir Jilaani tenk yonte moo nekkoon ci mbaggam lii li ko waral mooy guddi gi yonte bi di rañaan dafa àndoon ak ruuxu mboolem waliw ci ummatu Muhammad ñi juddoon ak ñi juddul yëpp dafa ànd ak seen ruuxu ba muy rañaan yi ja ashida yaxsa shida maa yaxsha yàlla nangu ko tudd yaxsa shida maa yaxsha ñu ne gaaw leen Ousseynou bu continuer waxam bi rek léegi ñu fekki ko fekk ndeysaan def nañ ay fan lekkuñu def nañ ay fan naanuñu ndox maa ngi nii waaye mënuñoo naan ci la Ousseynou yëkkatee benn doomam di Abdoulaye bun Ousseynou nee na kii xale la perantal la kii xamul dara may leen ko mu naan mar na sonn na fi mu ko yëkkatee rek benn waaye bu ñu tuddee Ousseynou boobu Saad la mu sànni fet yu bënn xale bi mu ne ko nandal ko ndox maa ngi noonu la deret bi noonu la tuuroo ci kaw kanamu Xasan xale bi faatu mu daal di ko teg ci suuf ci la toogee ferenkulaayu xaar kii Ubeydullahi bun Ziyad bun Abihi Muawiya moo ko yéegal ci askanu baayam Abu Sufyaan balaa Abu Sufyaan di tuub dafa laaloon luy soppi nit dem dëkk mu ñu tuddee Taayif daje fa ak benn jigéen majusiya bu ñu tuddee Marjana mu amal ko ca doom boobu mu bañ ko reconnaître moo tax olof naan lu réer ci juddu feeñ ci jikko comme ku bon la lu bon lay mën a def Ubaydatu am ñu ko tuddee Ubeydullahi bun Ziyad bun Abihi Muawiya moo ko yéegal ci askanu maamam mu bëgg a won ne ci laa bokk kii ak Shammar bun Jawzan ñoom ñoo rey Husayn yàlla tànnal ko bés bi gën a rëy moo tax may dégg sama mbokk chia yi les chiites ñu naan bés bi bésu naqar la bésu tiis la reyu Hasan waaye yàlla dafa tànnal Hasan yawma alastu bi rabbikum ngir mu doon sayyidu suhada ngir mu doon abu shuhada jaarul loolu nitu yàlla ñu tànnal ko bés yàlla mooy sangu waxambaane aljana kon bés ba li xewee bés boobu la ko yàlla di tànnal ngir mu dugg ci aljana kaw ga kon chia yi bëri nañu am na zaydiya am na imamiya am na alawiya bëri nañu waaye tey l'islam dafa aajo waaye doomam doon benn parparlo bi jëriñu di xas Aboubacar dong moo am yàlla na ko yaay sahaaba is yaqul li saahibihi laa tahzan inna allaha maana moom la yàlla tudd ci alxuraan may ko saahib moo jël doomam yaay Aïcha may ko yonante bi ba yonante ne xuzu nisfa diinikum min haazil humayra xonqe si lu la léeri seen diina diggi ba tapp ci dënnam la nekk moom ak Aboubacar ñoo tëdd ci benn bàmmeel xasab rek moo dox seen diggante kii dina doon ko yées Seydina Omar ngir teraangaam ba yonte yàlla Muhammad faatoo sallallahu alayhi wa sallam yonte dafa doon jéggi benn escalier ñaar ñett ñeenteel mu toog ca
Abubakar na du toog fi yonent bi doon toog dafay jéggi benn ñaar ñetteel bu mu toog ca fi yonent doon teg tànkam fa lay toog Omar ba mu ñëwee fi Abubakar doon teg tànkam fa lay toog Ousmane ba mu ñëwee moom moo yëkkati escalier ba ci kaw teg ci ay escalier kese moom muy toog ci kese bi keroog ba Seydina Aliou di wuti Fatima yonent bi di ko may fekk Ousmane wutoon na ko amu ko yonent ne ko loo amu na ko dara mu ne ko sa mbaajo bi mu ne ko liw rëy ma mu ne ko xanaa sama jaasi bi ma dem jaay ko ba mu koy jaay Ousmane la dajal mu jënd jaasi ba ne ko lu xew mu ne ko dama bëgg a can Fatimatu te amul lu ma ko canee may jaay sama jaasi bi mu ne ani ma jënd ko mu jënd ko bés ba ñuy ceetal Fatimatu mu ñëw ne ko jaasi bi laa la jox sa kàddu sa jaasi bi di siggal lislaam warul génn sa loxo mbañeente mi ngi foofu kon ñi ngi xas Aboubacar di xas Omar di xas Ousmane yëkkati Ali ñoom ñëpp ay góor yàlla lañ ñii ñuy xulafa rachidin lu ñu def yonent bi ko def sallallahu alayhi wa sallam lu ñu bëgg yonent bi bëgg na ko lu ñu bañ yonent bi bañ na ko sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Omar moo njëkk a andi atu gàddaay bi hijriya moo tax léegi tubaab yee ko moom nasaraani ren mooy 2011 ci juddu Isa le chrétien waaye gàddaay Seydina Mohamed ren mooy junni at ñetti téeméeri at ak fanweeri at ak ñett lii Seydina Omar moo ko feeñal yal na yàlla fay sa turandoo yaa rab ci lii la julli di war a bindee waaye suñu xale yi xamatuñ ko léegi taxaw ci bunt bi ma bañ cee delluwaat nga ne tey ku ko waxul doo añ tey ñu dul añ dana bëri de te ma baamuwaat ko ren mooy junni at ñeenti téeméeri at ak fanweeri at ak ñett moo tax atu ren bi at bu kéemtaanu la fanweer ak ñett la jeexee moo tolloog jàlla mooy màgg na jaa ñett la laam fanweer la fanweer ak ñett at bii ñuy dugg na ngeen sabab lu baax de boo sabab loolu bon da nga ci góob ba doy la waaye boo sabab loolu baax da nga ci góob ba doy la démb sëñ bi di ma ko fàttali yow mooy sa waajur bu baax bi xalifa bi ma ne ko jàllo mu ne ma lee du jàllo de ma jàllo moom laa doon lee ci téléphone bi moo xam ni kii li ñuy dund mi ngi koy dund at bi li ci nekk yàlla xamal na ko mbóot bi yal na yàlla fay ko yàlla bi mooy xalifa ñeseen di xalifa moom Alaaji Abdoulaye Tey yal na yàlla fay ko ci la ne déedéet mu ne du jàllo de jàllo la de te at bii jàllo la jeexee fanweer ak ñett bu ñu lekkantee rek fanweer ak ñett dem fekk juróom muy fukk ak benn doon huwa demi rushan bu xul wàllahu mooy lii waxoon naa la mooy chiffreur yi ñooy xam lii waaw ñiy jàng chiffre yal na yàlla dimbale yàlla kon at boobu mooy datu julli di at bële atu chrétien yi la na julli di fexee xam bii waaye dañoo noote marginalisé ñu ba dootuñ dara bu korité dikkee feet bi ñaata fan la korité benn fan la ñuy may tabaski ñaata fan benn fan gàmmo ñaata fan dara wala amul dañuy ñaan ñu may waaye bu Pentecôte dikkee feet la Ascension bu dikkee feet la Toussaint feet la Pâques feet la Noël feet la ay fukki fan ak ay jullit lañ yal na yàlla